ñoo ngi ba tey ci liggéey bi nga xam ne tàmbale nañ ko ci suba ubbee ko fële ci bunt bi at sëriñ Maam Aslo dalal nañ léegi kenn ci jëwri ñi muy sunu baay Daawur Jong di jàmbaar loolu ci liggéey bi fi mu toll nii nag ñu ngi ci ki nga xam ne moo jiite communication liggéey bi di ànd ak soxna si fépp nga xam ne porte à porte yi soxna si doon def fi mu doon dem ci kilifa yeeg ñëpp moom la ko doon àndal muy jàmbaar loolu ci liggéey bi di soxna Astu Diouf xam naa kenn dootu ko présenté ndax émission yi ñu doon def Lamp Fall at Sen TV mbooleem foo xam ne danañ fa def émission rek moom moo fay toog di leeral liggéey bii nga xam ne mi ngi fële ci Poroxaan nga xam ne at mu nekk danañ ko wootee nii daaw ñu wootee ko ci Masalikul Jinaan daaw jéeg naka noonu ren nag ñu indi ko fii ci CICES bi salle unité africaine yi fas yéene ànd ak nag am ay kàddu laaj at leeral ndax fekk nañ ko fi ñu bëgg balaa liggéey bee tàmbali mu leeral ñu tuuti ci liggéey bi soxna Astou ñu ngi lay nuyu mu feggoo it kenn ci soxna yi ñu soxna Roqaya waaw mu feggoo at soxna Roqaya mu feggoo at soxna Astou ñu war a jël kàddu gi jox na soxna Astou Diouf mi nga xam ne mu war ñu leeralal liggéey bii nga xam ne woote nañ ko fi tey di ngontub jaayante di ko wooteel soxna Maam Jaara woo ko ci ndigalu Serigne Isxaaqa Mbàkke Serigne Isxaaqa it jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu xam ne lépp lu fi rotee rek ma nga delluwaat fële ci daaray Poroxaan gi daaray Poroxaan gi nag na xam nañ taxawaay gi at li fay xaar nga xam ne gis nañ ndaw ñu fa ne ñëpp di ay Maam Jaara am ay warteef yu am ci ñoom ndax dinañ dund war a koddaay yi at lépp loo xam ne dafay war ci ñoom at seen wér-gi-yaram at njàng mu sell muy xaw a taxawu am taxaw bu mu laaj loolu lépp nag maa ngi jox soxna Astou rek mu ubbi ngir leeral ci li nga xam ne xaj na ci jotaay gi bu ko defee ñu jàll ci ñi ci des li ci des su soxna si ñëwee incha allah danañ ko mottali ci biir podium bi soxna Astou bismillah. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi alhamdulilahi rabbil alamin yàggoon nañ ko di waaj waaye macha allah bis bi yegg si na tey ñu nekk fii ci CICES salle unité africaine tey di le 3 janvier 2026 di bis boo xam ne dañ koo jagleel jaayante yeesalaat suñu jaayante ak soxna Jaara Buso Mariam bis bi tey ji li ko waral mooy comme ni nga ko waxee rek soxna Jaara Mbàkke moom Serigne Mouhamadoul Mountakha daa jot ndigal ci baayam bu sell ba di Serigne Isaaxa ndigal li mooy mu dajale liggéeykatu soxna Jaara yi maanaam daayira soxna Jaara yi nga xam ne ñoo nekk ci Dakar ak li ko wër ndax gis nañ ne liggéey bi macha allah jigéen ñi ay jàmbaar lañ surtout bu màggalu Poroxaan gi jibsee waaye liggéey bi dafa desee nosu loolu waral ndigal lii ndax desee nosu bi mooy gis nañ ne saay su màggal gi jotee soxna yu bari dañuy am yéene bu yaatu ci defal soxna Jaara waaye ndokk ndax lan koy defal dëgg la waaye day mujj gi day mujjee doon coono ca ñañ koy yóbbul ndax daara joo xam ne juróomi téeméeru Maam Jaara ak juróom fukk ak lu topp ma nga ca boo fa yóbboo ñaari bopp pis da nga leen di sonal boo fa yóbboo fukki peeru dàll da nga leen di sonal ndax sëñ Moustapha Bassirou yàlla nañu ko yàlla fayal dafa jël soxna Jaara yi def leen ni ay njabootam def leen ni doomam bu sañoon Maam Jaara buy sol jasneer Maam Jaara yëpp a koy sol Maam Jaara buy sol dàll Maam Jaara yëpp a koy niroole ba ci couleur ba sax ñoo koy niroole loolu waral na boo leen yóbbulee loolu ñoom duñu xam nu ñuy def Maam Jaara yi fa ne moo waral nag ñu jot ndigalu fexe dajale noso ngir mën leen a dimbali ca la ñu gën a bëgg ca daara ja la ñu gën a yittewoo mooy ay jàngalekat ñoo fa nekk yor ay soxna toog ci benn place mu nekk Poroxaan nekk ca Kaolack région bu Kaffrine doon dëkk bu xaw a sori ci Ndakaaru ña fa nekk ab soxla nañ ku leen taxaw ngir ñu mën a am xel mu dal naam sëñ baa ngi ko doon def waaye bëgg lu baax ak bëgg a dimbale jaamu yàlla yi moo tax ñu ubbi liggéey bii tey woote ñëpp ndax li kenn di def bu ko ñëpp bokkee day gën a baax bi ci des mooy tey jii gis nañ ne daara ja
ba ko sëñ bi taxawalee 2005 ba tey bâtiment ya fa nekkoon ginnaaw gi dara toppaatu ca te liste d'attente bu yaatu mooy xaar ci àdduna bi sax laay wax ndax du Sénégal kase fu nekk nit bëgg na faa dugal ab dongaam ca daara ja ndax kat dañuy fàttali ne la waral daara ja mooy sëñ Moustapha dafa ne soxna jaara bu fi nekkoon ku ko tuddee doom dana ko bëgg a jox mu yaral ko boppam loolooy jubluwaay bi moom ba muy taxawal daara ji objectif bam ci amoon mooy ñu am 1000 soxna jaara maanaam junniy soxna jaara te ba léegi lim ba matagul li ko teree mat mooy bu ci ñëpp defee seen kéemtalaay kàttan rek bu soobee yàlla loolu dina mat looloo waral na ci objectif yi nga xam ne soxna si mi ngi ciy liggéey bi ci des mooy dañ faa def benn plan bu yaatu muy plan boo xam ne plan yeesal daaray maam jaara ji la plan bi dafa am lu ko ëmb dafa am ay bâtiment yu bari yoo xam ne dañ ko faa nos bëgg bu daara ji noppee dootul ñee sax université yi au niveau international ndax borom daara ja ba mu koy taxawal daf woo waa UNICEF ñu saytul ko norme ya ci nekkunu ndaw ña ci dëkkuwaay yi ci lekkin gi ak ci lépp ñu nit noonu lañ koy bëgg a àndandoo ak ñoom ci liggéey bi foofu li waral bis bi nag tey mooy tàmbali nañ fa ay bâtiment yaa ngay dox soxna si mi ngi gërëm ñëpp ndax saa su ne jël ñi muy woowee jàmbaari Maam Jaara yi du ñu jug ci di indi seeni addiya muy koy àndandoog ñoom ca liggéey ba waaye kat liggéey ba kat comme ni ko sëñ Isaaxa waxee du nu wàcc dañuy def bu egg rek ñu tàmbaliwaat beneen ñu am fa benn bâtiment bu nu tàmbali muy bâtiment sëñ Moustapha Bassirou bi nga xam ne sëñ Moustapha moo ko defaloon ci loxoy boppam bâtiment boobu biñ ko xaymaa ba pare gis nañ ne li cay war a dem ëpp na 20 millions te boobu ca nawet ba la woon boobu ba tey nag jàmbaar yi ak jëfkatu lu baax yi noppiwuñu ci di indi seeni addiya waaye nag bu poroxaan jub see soxna si danaan woote bisub yeesalaat suñu jaayante ak soxna jaara ma ñuy liggéeyal foofu la ñu nekk moo waral tey bu soxna si yegsee dinañu lal mbalaan mi fii ñu toog mooy taabulu jaayante bi képp koo xam ne da ngaa indi sab enveloppe wala sab addiya boo ko fi indee dinañ bind sa tur bind li nga fi indi bu paree soxna si dina ko yëg am na it ay xeetu jumtukaay yi nga xam ne boo ci dugalee tàbbalee sab addiya dana yegg si am nañu numéro boo xam ne am na Orange Money am na Wave numéro bi mooy 77 590 81 09 77 590 81 09 ku ci tàbbal sab ñaq moo xam Orange Money la moo xam Wave la dana yegg si ca compte ya incha allah ñu defal la ko fa ku bëgg it am nañu ay compte bancaire yooyu bu soobee yàlla dinañ ko bàyyi muy défilé ci suufu écran bi képp koo xam ne bëgg yor nga compte te bëgg ka caa tàbbal muy ñu ne bii fii ak bitim réew boo ko ci tàbbalee dana ci jàll lii daal mooy solos woote bi ñu ngi ciy xaar ñëpp ñu ngi nii toog ci salle bi mbokku taalibe yaa ngi waaj bu soobee yàlla ñu yeesalaat suñu jaayante ak soxna Maam Jaara Buso Mariam te yàlla yeggali ko defal ñu ci tawféexu sëriñ bi barkeb soxna Jaara jërëjëf. jërëjëf soxna Astou Diouf ñu ngi sant bu baax ci leeral yi ndax soxna si lii mu la taamoo ci ànd ak yow ci leeral liggéey bi xam na ne ndax ñoom moom yàllaa leen defal loolu fu ñu teg seen loxo wala lu ñu joxoñ rek duñ ci jum kon yàlla na taxawaay bi yàgg yàlla na ñin ñi dégg ba li ñu ci bëgg lépp rek at liñ ci séenu ñu am ko ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra ci dooley soxna Jaara Maam Jaaratullaahi jërë ngeen jëf.